bataaxal bi ñu yëkkati tey dañ ko def ndax ci suba ba léegi dañu doon fu nekk ci réew mi ñuy dégg nit ñi wax lu nekk ne Benno Siggil Sénégal dafay reporter élection wala du dem ci élection ñu bëggoon xamal mbokk yi ñi bokk Benno Siggil Sénégal am di jàmm yi ak population sénégalaise bi yëpp askan wi yëpp ne leen lii Benno Siggil Sénégal wax mooy day dem ci élection 26 février kon mu ngi ñaan ñëpp ak lu mën a xew ñu ànd dem ci élection yooyu ñu mobiliser wu takku lu mu gën a baree nu mu gën a yaatoo dem voter bu ñu voter ba pare ñu des foofa ngir toppatoo sàmm seen baat sàmm élection yi ngir ñu bañ koo lañ bët ñu bañ koo wëlbati ci anam yoo xam ne du li gën du li ànd ak nu mu tuddati loo xam ne mooy sincérité élection bi loolu la ñu wax. ñu teg ci ne ñu ngi oo ñëpp bépp candidat bu opposition pour ngir ñu mën a ànd ci xeex bi ngir mën a am taxawaay boo xam ne dañ koy bokkoo mu gën a dëgër mu gën a wér ngir lépp loo xam ne waa Abdoulaye Wade dañ ko nar ngir foqati li xam ne mooy élection yi ñu mën cee taxawaay bu wér. lii nag loo xam ne la sax dañ ko waxoon ci biir ñi bokk M23 ba ñu wax ne li ñu ñaan nit ñi moo ñu dem. wote ji ak nu mu gën a bare te fexe ba wote boobu ñu ber li xam ne mooy carte Abdoulaye Wade di bulletin loolu mooy wax bi te ñu ngi ñaan ñëpp ñu taxaw ci taxawaay bu wér ba bu bés ba ñu sàmm seen kàddu sàmm seen baat ba kenn du ko mën a foqati ci ñoom.